woowaat na leen jox na avertissement ordinateur jox avertissement Mbul parce que dafa sifflé ba pare ñuy xeex. arbitre bi sifflé waat na arbitre baa ngi waaj a sifflé diggante ordinateur ak Mbul. arbitre bi sifflé na deuxième round ordinateur ak Mbul. ñaari mbër yaa ngi lewtoo ordinateur ak Mbul. Mbul mépp na léegi waaye Ordi daa toog si ay tànkam booy xool Mbul moo xaw a sàcc gabari tuuti. ordinateur lewtoo Zallo la yor Zallo mbër bu mag ndeysaan ñaari fausse garde la ñaari garde la. waaw looloo yàggal la dinaa leen wax li sama papa yi bu Njaay ñoo ko bàyyi di wax yàgg na bu doon làmb jigéen sax jeex na bëre leen ndeysaan ordinateur ak Mbul. Mbul toog na si ay tànkam dafa mel ni dafa bëgg a xeex ak moom waaye li amateur yi wax na nañ xeex bi avantage u Mbul la bëre bi avantage la si ordinateur. ndeysaan bëre woo leen xeexoo leen Mbul sànni na léegi waaye dalul ordinateur mépp la ndeysaan ñaari mbër yaa ngi lewtoo ba tey diggante ordinateur Ordi door na Mbul sànni ordinateur ak Mbul. Ordi sànni waat na léegi waaye dalul arbitre nee na leen bëre leen Ordi bàyyil sangoor yi arbitre woowaat na leen waa ñaar ñi xanaa dañoo ragalante nag ñaari mbër yaa ngi wàcc arbitre bi sifflé na arbitre bi sifflé na ci diggante ordinateur ak Mbul. Ordi même na Mbul sànni waaye dalul Ordi mébaat na loolu la dageer la may jox noonu la daan def Ordi door na Mbul fayu Mbul sànni na waaye dalul Mbul door na waaye dalul Ordi yooru na jàppante nañ ordinateur ak Mbul ñaari mbëri jàppante nañ Ordi ngay wut jàpp suuf Ordi ko ndengeñ Ordi ngi bëre ak moom ordinateur ak Mbul ordinateur daan na Mbul laa ilaaha illallah ordinateur daan na Mbul stade bi jóg na Ordi ngay waxi laa ilaaha illallah ordinateur waaw champion bi Ordi def na ko ande Mbul mi bett na ma tey waaye lii mooy làmb ndeysaan mbër mu mag la waaw ordinateur Ordi ngay naaw bëgg naa loolu ndeysaan lii mooy lan làmb gi noonu waaw ordinateur ngay saafonteeg moom